bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu wa tarda haqiqatan bika fi yawmi sabti ci bisu gaawde la ko ku tedd ki bind waxta ca la waxe ni itam ila yaqad bi nabil khasda wa fi basatini udimul hasda à travers daal le sceau des prophètes waaw ci la ma yàlla satisfaire ci la ma joxoy li ma bëggoon ba tax na samay champs moom je récolte à tout instant waaw maanaam fu mu toll ay toolam mi ngi récolté tooli ku tedd ki nag boo ko bëggee xam toolu iman la toolu islam la toolu ihsan ihsan nag élastique la day taawee ko ba mën a am longueur satisfaisante ci ki koy taawee li ma bëgg a wax rek mooy ñi jiite réew mi président Diomaye ci bopp réew mi le premier ministre am di Sonko daanaka ñoom bu leen neexoon bàkku ndax réew mi dal na te ñëpp a ngi sant ku yàkkamtiwul rek ëllëg di nga sant newoon naa leen man kat xawma Diomaye Sonko laa xam à distance mais pas Diomaye waaye ki ma dégg tey am na lu ma xam ci moom waaw leer na ma ni ku wér la loolu laa gis ci moom lecture bi may def ci nit duma ci juum tedd kee ma ko defal duma ci juum ku leen may tuuti te jàppale leen dinañ fañ leen doon séentu dinañ leen fa séen te ku leen jàppale woo leen réew mi nga jàppale le réew mi nga jàppale lay ñoom mooy yéen kon na ku nekk jàpp man de lii laay wax waaw te di leen ñaanal nag ngir ñu am ndam mooy samay wax xanaa rek am lu ma leen di fàttali ci projet Al Muntaqa laa leen di fàttali pour agriculture bi ndax président wax na ko maa ko déggal sama bopp waaw ci discours bi wax na ko bu nu yàkkamti rawante naag jeunesse bi incha allah lépp dina baax ci xarnu bi wasalaamu ala man ittaba'a al huda